eyi an ana andi fof a tini fof mi tinani mi tawaka mi haaldaka mi haalanaka ana andi de mi heɓani ana woni kay mi wonani an semi jettanima a watta so laawol yettimama mi waɗe an ka sénégalais komi sénégalais an dal anda andi fof de kono noon yo rewne laawol est ce que Ousmane Sonko yëgna lii yëpp yaakaar naa ne yëgu ko man ci sama yaakaar Ousmane Sonko sax lan la woote sax jubal jubanti waa loolu si kan lañ koy commencé commençant par Ousmane Sonko bi nga waxee loolu tiito sori naa fi may tiitee wala fi may ragale waaw yow moom kenn xamewu la tiit de duma genre boobu man waaw mais nag comme que nag avion yaa ngi daw nag ma war a mën a tukki te ñoom nee nañ doo tukki mënuñ maa tere tukki waa sànq si bitte am na loo ma doon wax sax lan la lii xew démb laa la wax waa lan moo xew démb dugg kër jaambur waxoo ko yëgul tinul nangu ay portable xale est ce que xam nga ne Aïssatou Diop Fall ak Modou Fall ña ngay waxante lu leen saf xaw ma ko mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kattan moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19